sañ xaj mu dafa mel ne kii dafa mel ne kii kër gi dafay wàññi ko waaw xëy ma ji wàññi ko parce que c'est un peu libre daal maanaam daal nekk na loo xam ne daal xam nga ko mën a waxee luy naqari ñaawal njort wala loo xam ne xam nga am nit ñoo xam ne bu ñuy di xëy ci ay bàmmeel wala ñuy am na ñuy ragal néew sax xam nga waaw bu ñu waxantee léegi day 15 jours 30 bu ñu ko waxante woon léegi waaw te fekk bàmmeel lañ ci biir waaw léegi mën du 15 jours 30 ndax bàmmeel fu mu nekk léegi bu kenn xam si ñun comme wax dëgg ci alima daal fi sahib waaw da nga dëkk ci ay sëkk waaw mais gis nga Égypte dem nga ci ñooñu ñoom dajalatuñu bàmmeel gi fanaan man kay dugg naa am naa fa ay livres yoo xam ni fa laa ko jënd woon nii ci 76 waaw xam ne dafa am benn góor yoo xam ne bi moom affaire religieux tajlid lay liggéey mu dëkk foofu waaw ak tey moom doon maanaam fi ne man sama bopp bu may dem waaw kay ay kër lañ waaw li ci gën a doy waar fi ñu dañuy jaar waaw ngeen ci biir kër yi dem góor gi borom étage yi ñu dëkk yi foofu étage bi ni ñu ne ay bàmmeel la da ngay yéeg ba àgg ñi dëkk foofu ni ñu ne bu fekkee ne xam nga am na ko ci gaañ bu ñu ne rox dañuy génn fële ñu daal di trop waaye dem man fi li nga fàttali ko defe naa ne li mu di wax defe naa ne dañuy wax ne nangam kilomètre carré yëpp yoo xam ne ci gannaaw ak rek xam nga dañ koy bañ a maasale li nga xam ne tubaab yi noonu loolu ñoo xam nga Côte d'Ivoire dañuy sulli bàmmeel yi sulli beneen waaw ziar nga imam Shafi kay dem na moo Mouhamad Ali bi waaw kii man suñu doon la tellement man li ma gisee réew mel Égypte dund ko taxaw koo gën lool gën loolu la moom yàgg ko waaw ndax day dem yàgg yu dee yooyu daal sa xol la sax dara ñoom nit naar bi moom xam naa lu dal affaire dee nañ ko dama xam ak mel ki nii ma xam ne naa ko benn xale comme ni ñaa ma xale tuuti la benn ay ba ñun dañuy fay rek ñu yenn leen sangal yor ci loxo yi dox dox bu romb accident mu taxaw xool xaritam mu taxaw waxtaan moom ree génne si reeram soxla si tam te dafa maanaam ay xale yu ndaw wan ñëw ci seetaan waaw maanaam xam ne dañ leen dàq ci leen fële waaw li may xam naa ne foofu daal dund moom benn baax na waaye yàgg daal baaxul daal day wowal ci la li ñuy wax ngëm day wàññi ko rek waaye ñii dañuy tàmbalee weddi nangam jóge ca loolu weex si ñoom ba ñu weddi nangam ba mujj ci nga lislaam ji tur yi ak sëgg ak siggi bi ak jàkk yi rek a fi nekk waaye taqawallahi dëgg ak yëg am yëg lislaam ak ñu jafe si ñoom ñu ngi tàmbalee ci naan nangam bidaa la bu ko defee foofu ñu jëlee ay yëbal te fekk du bidaa xaaju di bidaa nangam fanatisme la mbirum baatu fanatisme boobu la nga xam ne tubaab yi ñoom ñoo ko complexé ko ci rek te ñu ci bari nag dañuy daw fanatisme boobu baatu fanatique bi ba tàbbi ci loo xam ne dara ci àdduna jëm ko dara jëm ko waaye gëm moom diine moom bu fanatique lu daal ko gëmuloo ndax doomu aadama bu ñu bañ a fanatique xaw ma fanatique ci alal wala mu fanatique ci bopp wala mu fanatique ci jiw wala mu fanatique ci nangam ji boo fanatique ci yàlla nañu bëgg la ñaawal nga am ñàkk bopp yow dégg loolu ñu wax ba mu wàññi la dara wala mu tax laa ruus dara wala yooyu doo daal doo yow yaa leen waroon complexé ndax yow yaa ne ci dëgg yaa ne ci luy dara ñoom ñëwuñu ci luy dara ñu di la complexé waaw c'est-à-dire mooy gëm ba nga xam ne da ngaa dox daal amatoo xel dootoo raisonné amatoo xel moo xam ne da nga koy doxee da nga dañ leneen nii rek nga liggéey ci loolu moo xam ne da nga war naa dara ba ëpp ba nga xam ne indi ko foo xam ne racine moom sax du araba fanaa boobu fanaa jeex ci naan waaw baati arab yu bëri yi ñëw ci français arab ji la jóge bari na ci li ñuy wax lépp xeet la rek ndax pratique moom ci diine fu ngeen day dem ne mu yàgg nit yi day tax ba affaire bu màgg bi doon dara ci moom waaye xool leen ñu européen yi nga xam ne ñoom fu ngeen ñi pratique ci wàllu àddina suñuy tubaab bu ñu leen yëkkatee xaalis ñu jox la tubaab bu ko def mukk waaye nag ko def mukk
kaay rey ma fay la nga rey loolu dara fanatisme ci alal foofu la mën a yem ah yow yaa ngi rey pour être payé lu mel noonu rey ay bakkan comme yow nangam ne nga ñu di la fay man daal sonn daal ñu yëkkati maanaam lekk jox la wala ñu jënd la waaye nag yëkkati xaalis jox la nga def ci sa poche déedéet tubaab dañoo gëm xaalis ñu gëm yàlla comme ni nga gëmee yàlla lañ gëm xaalis loolu nag mooy fanatique dëgg nag Généreux comme un pauvre. C'est une expression, le généreux comme un pauvre. ah généreux comme un pauvre non alal la ñu gëm ñoom alal daal li ko wax ñëpp a gëm alal nag naar yi noonu la ñu mel moom kay lenn moom ngaa bëgg ñu xëy na dafa ñoom xaw a sonn ñu invite la ci restaurant nag waaye yëkkati xaalis jox ko boo leen ne naa ko déglu daanaka day koy xam wala amul sax mu dugg ci xaalis day moom liñ la mën a defal daal yëkkati xaalis moom xam nga foog nañ ko ba nga xam ñëwee Sénégal gis kuy joxe xaalis moom dañu naan waaw waaw keneen foog nañu boo xam ne boo leen seetee nii même Europe ak xaalis bi nga dégg seen bopp ay chèque rek lañ yor waaw foog ko rek wala leb di maye kooku di foofu mu yooyu yëpp nag jikko yu lislaam la yoo xam ne Sénégal rek ci la dese xëy na boo demee Pakistan mu am ci tuuti am na générosité bu mel noonu islam daanaka réew islam yi yëpp nag daanaka tubaab yi xam yëkkati xaalis joxe xamut ko dañ ko xam sax attey fiq yi ci bari gis nga ñuy tenir compte ci alal moom dañ ci bari gis nga léegi nit ki am na ba ñu or mu dee ñu koy doon nañu or bi loolu yàq la duñ ko suulaale dañ koy dindi duñ ko suulal xam nga rek nit ku weex mu malal moom duñ koy ak foofu la doole bokk maanaam foofu doole bokk waaw loolu dëkk maanaam suñu dëkkee ñu leen ñu koy àndandoo waruñu koo jullee sax waruñu koo sang waruñu koo parfumé maanaam waruñu koo cuuraay wala liñ ko la jógee waruñu ko waaw bu ñu ko defee ba noppi waaw dara wéen rek waaw dafay laaj ci péer la ñuy wax ki judd nga indiwul ba xam am na kenn waru koo sang kenn waru koo sang man mën nañ ko sang waaye kenn waru koo jullee ak di ko defal lu ko la jógee mel noonu dafa ne buñ ko xasee ba def nag waaw kenn waru koo tudd itam mu ne nag buñ ko xasee ba def naka buñ ko xasee ba def moom yéy na ci fi mu ne la biographe kër yi junni ndax loolu moo fi gën mu ndax dagan na wala ci kaw rek ne jeexati mu ngi ay ci jënd kër gi kooku moom xam nga dafa nekkee ciblé ki moom tëjuñ bi nag moom bu fekkente ne dañ ko fee suul xam nga dafa ne ciblé ñu pay bu ñu si ko ci bu fekkente ne nag mag la nag kooku moom mu ne si jawaasi lintifaa bihi kii na mu ne bi xilaaf yi def nil kabir yi bi daarin kooku fayee juusu فيجوز وإن بيعت بدون بيان فيجوز وإن بيعت بدون بيان وإن بيعت نعم فللمشتري من خمنا ربه فيجوز وإن بيعت بدون بيانه فللمشتري ردها boobu xiyaar boobu ayib la joo xam ne moom xam nga ñàkk a doon ayib ci kër gi moo tax mu ne waaw bi xilaafil kabir xam nga saqatu bi dafa wax ne du ayib bu ayib bu dee mag nag ayib li ci kër gi te yoon jàpp comme ayib boo ko gisee rek seen kaa delloo lu muy xiyaar nga jënd ko ci xiyaar boo ko jëndee ci xiyaar moom nga dem ba fani xiyaar yi jeex gis nga ayib boobu la gisuloo ko nga ñëw jënd ndaxte foofu lu tax dootoo ko sañ a xaaj mayoon na la diir boo mën a xamee lu nekk ci kër gi wala lu nekk ci jaam wala lu nekk ci fas wi ndax fas wi bu fekkee ne yaa ngi koy xiyaar bu dee xiyaar sañ loo ko jëriñoo waaye sañ nga koo jox nit di ko war di ba xam di dawal ba xam dana soox wala am na ayib wala yooyu bu fekkee nag ñetti fan la nga toog ñetti fan gisuloo si benn ayib nga ñëw jënd ko léegi dox na waaw jiwoon boobu daf ñu fi daal kooku moom waaw
yaa moom sa kër kenn terewul nga soo gis seen yow wala neexee waaye nag ayib li ci kër gi pour nga jaay ko keneen yow mën nga koo xajoo ndax yaa ko fi def mën nga koo nekkaale xam nga ki mu doon ki mu gis ki ñu ci boo ko jaayee lekk nga bëgg koo jaay keneen nag faaw nga xamal ko ne ko kër bu am ba mel la léegi nga xuloo ko mu jënd ko ci kaw jàpp ne jënd na kër bu amul bàmmeel léegi mu xam ko bëggul woon kër bu amul du am bàmmeel mu xam ko mu ñëwee su ko neexee mu xaj. li ma laajte maanaam mooy loolu bu fekkee ne daganal nañ ko. waaw ndax bu ñu jàpp ne loolu day demoon mu yàgg mu xaw a nekk xotti ormay doomu aadama ndax dañu mujj bare bare di ko def kër bu ne bu ko bu ñu koy denc mu yàgg ndax loolu daal du xam nga loo xam ne sax nit ñi daañu ko def ak lu ñu daganal ndax bari na yu dagan te nit ñi duñ ko def am na nit ñoo xam ne sax bëgguñu suul kenn ci seen kër léegi nag bu fekkente ne borom kër gi moom kër moom mu xajoo loolu mu def ko te moom moom këram xam nañ ne lu raar la waaye dañ dal dinañ jàpp ne kër gi kon ayib a ngi ci ba bu koy jaayee du ko jaayee prix kër gu amul néew te bu ko jaayee nit te xamal ko it kooku dana sañ a xàcc ci waxtu bu ko xamee xam nga bu dee loolu dana tax ñu bari itam dutuñu bëgg suul kër waaw ci kër dagan gi nag mu ngi tekki koo xam ne kii moom li daroo si amoon na lu tax mu war a suul nit ki ci këram suppose matal xam ne ko jaay waaw mu def far ba léegi ci maanaam Seydina Ousmane radiyallahu taala buñ ko reyee ñu ne ñu ko yóbbu bàmmeel ya ci bëccëg ci ngoon si ba jant so ñu bàyyi ba mu guddi ñu yónni ko làqu dem dugg rek ci bàmmeel yi rek fii njëkk a jël rek daal di ko fiy denc léegi mënoon nañu ragal boobu fekkoon ragal gi dañul wala ñun ñaa nga taxaw ci moom ci bàmmeel yi pour buñ ko dee suñu rey leen ñu denc ko ci toog nit ku neex nga denc ko sa kër parce que dagan na liñ daroo waaw li daroo maanaam itlaq bi day la day xam ne moo jàpp déedéet parce que même bu dara nit ñi duñ ko def fekkoon na waajib la waaw ba mu gën a indi wala muy lu sox sax boobu mooy mu nit la xarit du taggi nag koo xam ne kii dafa amee cangaay rek reegal dégg nga sang ñëw bi comprendre nga waaw li may kooku mu dagal waaw du nag ñu jëm ci lu wala ñu dagal waaw xam nga am na wuute am na ci yoo xam ne dafa neex a bisaal daal ñoo xam ngeen noonu rek wa salaatu fadilin naka noonu lañ ci benn salaatu fadilin wala si nañ ko jullee nit ku baax nitu yàlla nit ku am diine daal nit am xam-xam mu jullee ala bidaa yi ci nitu bidaa kooku ñoom itam sib nañ ko bidaa yi sax itiqaadi fi nga bidaa bu aqida bidaa ñu koy wax parce que buñ jawaare yi ak bil qalbi fi itiqaadi yi la mu tabdiq nga bokkul ak takfir ala sahi ka qadriyin wa xadriyin nga def mun saqaat الكبائر والبدع عن مسكين الإيمان يكره للإيمان أن يقتل الصلاة عليه مثلا كخر خمر ليكون ذلك ردا وزجرا لغيره عن مثل حاله وما هذا ما روى جابر الثورة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أتي برجل قتل نفسه لمن مثال صاحب الشاهد بإلقاء نفسه من محل عالم فلم يصلي عليه قال الذهبي ما لم يؤدي إلى ترك السنة عليه بالكلية وإلا فلا تكون comme moom mu ngi min ahli qibla la bokk mu ne yàgg moom fas na ne julli waat na kon nubuwwatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak wujudullahi saxal na ko mu nekk faasiq bil jawaarihi wala bil aqida daal faasiq bil jawaarihi dafa koy naan sàngara wala ku rey bopp ku xaru wala mu nekk faasiq bil xaru ci ñenn ci xawaari ji noonu mu ne féeg nga xam ne bu ñu teree ne ku baax ki du ko jullee mën na dem ba kenn dootu ne nga dem ci jullee gi ñu wàcc ko bañ koo jullee booba nag sugatuñu ku baax ki dem jullee ko daal li ci jublu woon mooy di jàjj nit ñi rek ba kenn bañ a def li muy def
aw mushirin wala mushiri kabiratin wala aji feeñal ci bàkkaar yu mag boo xam ne day naan te du ko nëbb wala muy def leneen loo xaraam mu mel ne naan te du ko nëbb du ko feeñ ndax kooku moo gën a tiis ki koy nëbb ndax benn ki koy nëbb kenn du ko roy maanaam kenn du ko gis ba di ko toppandoo tax duñ ko xam ne koy nëbb ñaareel bi am na ci tuuti kersa yëg na ne li muy def baaxul kon xëy na kon dana ko bàyyi waaw ki koy nëbb ne mooy borom xalaat bi maanaam daal ki dund yoonam dara moom muy loolu bakkaar sax kooku ëppale wu moo ëpp bakkaar kay bi ñu kilee kabira sax dañu wax ne ki juum def ko benn yoon wala ñaar nga xam ne mujjul nekk aw meloom du waralu ashaqaul muabbad texee di nga texee di bu sax dana dikke ci mooy boo xam ne ki daf koo répété wala mu dëkke ko wala mu daganat ko di ko daganat ba mu dem nekk aw meloom mu continue mu dana indi bàkkaar la boo xam ne dana indi texee di bu sax ki nga xam ne nag def na ko benn wala ñaareel mu bàyyi ko ne ci moom mën na tuub sax ba tiit ba mu yóbbu ko salaax comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam hadis boobu nit dana mooy gi yóbbu ko àjjana ñu di ko laaj loolu nan la mën a nekkee mooy di lu def lu yàlla tere àjjana yàlla digal ko ñi nga xam ne ñoo koy topp lu mooy mu ne ki nga xam ne koo def ci ko gannaaw bu tiit dëkk ci di ko balu ak di yokk ay jëfam yu baax ba loola def ko mbokk ci sañaaw ne loolu ndax du ci kii la waaye loolu xëy na du yenn taxawee na ko bala ñu wax dugg ci lislam tax maanaam yenn taxaw yi nga xam ne xëy na amoon na ay jaar-jaar bu ñu dugg ci lislam maanaam seen jëm ñu di ko fàttali waaw dara li ñuy wax lislam yi jub ma xam loolu waaw waaye ndax loolu gën leen a ñaar leen gën a waaw kañ waaw xam nga yu bari daañu xis yu bari daañu koy nettali ci yu mel noonu ay nga jigéen jooju gaañu woon rabe waaw déet ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxames bi yow te ñu di ko wax imraatu maïs alxames bi waaw te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne giñ naa ci borom kaaba gi ne tuub na tuub boo xam ne bu ñu ko séddalee waa dëkk bi ñoom ñëpp ñu sowe bismillah mu ni walimaam yi ngeen bindee allah man ci koo xam ne xaddu ak gétanam alqatlu mooy rey dañu iman di ko jiite di ko jullee bi xaddin ci gétan la aw xawatin wala fayu xawatu ak xaddu wuti nañu alxaddu alxawatu moom nit ki nga gaañ ñu lay gaañ lu toll ni ko gaañ da nga xuuf la xob wala da nga xuuf noppam ñu war xuuf sa nopp mooy xawatu alxaddu nag kii dafa naan sàngara ñu war ko dóor juróom-ñett fukki yar wala mu mooy ñu war ko dóor téeméeri yar fekk sëngi wóor xawatu nag da ngaa jam nit ki ñu war a natt jam bi na jam la wala nga xuuf noppam wala baaraamam ñu war la ko xuuf dafa def xadd bil xat dëgg sa ñëw waaw misaal waaw loolu xatlu moom benn bu fekkee kufam la buñ ko jéggal lañ ko war a rey fekkee nag du nawleem duñ ko rey waaye dana fay dee te daañu ko yar jigéen du nawle góor yéefar du nawle jullit naka noonu zimmi ñu du nawle ba ci sax nasaraan bi wala yawut bi du nawle majus bi ñu ko dine ne wala alqatlu bi haddin aw qawatin xawat du xawat gi mën na nekk xatlu mën na ca rey waaw mën na ca dee waaw xadd yi mën na ca dee fa xadd boo xam ne du pour rey waaye nit ki dee mel na tey dañ ko war a dóor téeméeri at ñu dóor téeméeri ñu dee waaw kooku it imaam dara du ko ci war parce que accident la boo xam ne ajul ci wala mu teg kenn dégg nga walaw tawallaahu doonte méngoo na kon annaasu nit ñi doon ko wëri ko itam wante nit ñi jubut ñi rek ñoo daal di ñoo ko rey fekk iman rey fekk àtte nañ ko ba xam ne rey ci war kon itam du tax ñu ne nit ñee ko rey na ko jullee sa kon kenn si moom dégg nga mu ne wa in maata doon deewoon na xam ne ko dafa dee nag te fekk rey dañ ko war a rey mu daal ne xalax dee
ndax daañu ko jullee noonu wala ba tey ku baax ki du ko jullee parce que kon nag man a question waaw benn may laa doon dara